sallallahu alayhi wa sallam moo ngi baal xaq ñëpp lu ñu yëg ak lu ñu yëgul lu ñu xamul lu ñu xamul di balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi ci dugg si weeru ku tedd gi weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci dundug jullit yi mi ngi mel ne ndox mu neex ci ak wér wala boog ngelaw liy dem di dellu si nit di ko ñëw di ko noyyi kenn mënu koo ñàkk du ñu nekk ba ak nit ñi di ko waxtaane waaye lim boo gis day am jàppal diw bokk yi bu ñu duggee ci weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la yàlla jaarale wan bindee fii ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mucc ne ko yow mii kat yoway ki nga xam ne ku la xool gindiku ñi làmp guddi bu ñu seen ci àll bi te xamul fu mu jëmati bu seen lamp buy tàkk wala taal bu ko wóoree ne nit a ko taal moo koy gindi rawati nag ak leer moo tax mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim sirati llahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi ard waxtaanee lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu si ca weesu xam ne tuuti ci ne ku yàlla jox azama nag mooy grandeur mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq waaye dina sit tax te kawe bañ naan ma nga nële di ko jug waaye bu agsee da nga xam ne waaj a agsi yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi moo leen gën a siiw li ñu koy tudd tudduñu ko kenn bokk yi ku ne ci ab dëkk boo xam ne lu mu néew néew ay jullite nga fa da nga dégg ay yoon buñ tudd yàlla teg ko bu ñu wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ku déggutul noddi tey julli moom kenn tey góor bu liqaamee dana ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon ñi ko umpale bëreetul xanaa ñu jël ci jikkoom yi ak melokaan ne leeral leen ko waaye tur yi moom dara nag kat fu nit nekk ma nga fay jolli bokk yi ku déggutul nodd li xaamu ci buy taaya dana ko tudd faw ci taaya ji ñuy taaya ñun dana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ba mel ne aw turam daj nag kapp suuf si waaye bokk na ci li ma tudd léegi mooy tedd nga am nga xam ne mooy sut waaye kenn du ko sut ci grandeur yàlla daf koo boole daa boole ci gëm ko gëmaa dañu ko ci gëm naa yàlla daal yam ca faaw ngi laaj noo def ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko ca boolee yàlla soog a nangu ne ak gëmam wér ci jamono ci ñu toog ba muy soog suñu borom ba mu ñëwee moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy soog suñu borom di fekk adduna ngi fi loolu mooy dox kuy tudd ne gëm nga yàlla faaw nga tuddaale ko tax waaye nag noonu ko yàlla tànn ci biir jaamam ñi ndax nee na moom tur bi gën a rëy ci moom gën koo neex benn bokk na ci ba ko suñu borom woowee fa mu ko woo jox ko fa lan ko jox waaye ba muy nekk ci nit ñi yàlla moom ba muy nekk ci nit ñi li mu ko doon doyee fa mu tàmbalee nee na moo ko ci gën a neex lépp ko neex waaye loolu moom du ko fàtte subhaanallazi asra bi abdi bi ñu ko wooyee nee na moo ko gën a neex ci li koy def
moo tax bokk na ci teraanga ji ko suñu borom teral woowal ko boppam teral ko boppam lu mus a teral kenn te dootu ko teral kenn waaye jox ko itam ay kawtéef yu lott loolu ñëpp bokk yi ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ba dégg ko ñu ne doj yi dañ daan wax ak moom jamaadaat yi nga xam ne duñ dem duñ dikk boo demee ci Muhammad al-Busiri wal jamaadaatu afsaxa billadi uxrisa li Ahmad an fusaxa am na fenn fu ñu wax ne wa rabatatul jibaalu summun min dahabin an nafsihi fa araha ayyama sanan doj yi ñëw nañu ne ko kat lii nga nekk metti na ci ay coono dara du tàkk si kër tey nga noo te nga toj ay lenn nga muy wurus nga def jaay ko am loo dundee mun a jomb naa ku yàlla terale li ma terale toogal rek di xaar yàlla fat du la fat mën na sëriñ bi bind ne borom Tuubaa minha salaamul xajari alayhi mashu sajari ak saraxum tasir su fekkee li ngay wax ne yàlla la ko yóbbu na garab gee ñëw mu ne yàlla garab gi na ñëw garab gi ne garab ba ak si rek ñu ne ko su fekkee li ngay wax noonu la demee xaral ñu weeru ñu gis ko mu ne yàlla yaa moom weeru yaa moom jaam ñi yaa mu yónni ci ñoom ay ca weer ba ne tàcc xam iqtarabati saa'atu wa inshaqa al-qamar ba tax mu ne minha salaamu al-xajari alayhi mashu sajari lahu inshiqaaqu al-qamari bi dil baqa wal qidami def nañ ci aw ñamit loo xam ne lu ci jublu woon mooy ku ko jëfandikoo tey doomu aadama du ko nett ba mu ne jëyi loxoom jëm ca ñam wane ko dañ maa tooke moo tax mu ne sumia tasbihu taam fi kaffi afdali anam xitaabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtaram kii wan koo xam ne ab rëbb da ko jàpp mu romb yonent bi kéwal gi wax ak yonent bi te waa ji yëgu mu ne ko mi ngi nii dama yóbbu waaye na ma bu ma mën ba sama doom rek sama xel daal yonent bi wax ko waa ji bëgg a digital mu ne ko loo koy wecc ko mu wax ko mu jox ko bàyyi ko mu demee noonu xitaab dafa gën di kalaam am na it biñ tabaxagul jumaay Madina ëkk koo xam ne dafa daan taxaw ñi ne dafa daan jekki bu toogee ba yàgg mu jekki ñu yaatal jàkka ja tuxal minbar ba ëkk gi binni ba ñëpp dégg ko waaye xamuñu lu mu ne mu ne loxo ba naan ci sama kaw di ko teg bokk yi nag kooku dafa mat di waxtaan loola ci moom la ko mës a dégg donte am nañu yàlla yebaloon bu njëkk Seydina Isa alayhi salaam ak ña ko jiitu woon xar baax yi ko ñu def ko ay mu'jiza di laal nit muy wér daal seen loxo mu xool wax loolu nit ku mu doon wax waaye bi ñu ñëwee nag ci la ñu fi tëjee moo tax ku ñuy wax Abdullah ibn Salaam ba muy laata dugg ci lislaam daal gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ràññi ko lool ci nit ñi mu xëy yoon li ko ñëw ne ko damay dugg ci lislaam mu ne ko ay ca mu ne ko waaye dama gi tax di dugg kat dama gént gis la kama gisoon ca gént ga ki ma gis ko gën a leer xar kanam moo ko gën a am fasaaxatu lisaan ñu ne ko yow li ngay wax sama mel ni ku ko xamoon ay ati at moo leen xar kanamam bi laa xool xam ne lu mu wax dëgg la xar kanamam bi laa xam ne lu mu wax dëgg la moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa dama ciy jël rek juróom benn bëy yoo xam ne dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii kooka ku mat di waxtaan bu weeram dugg see doonte waxtaane ko ak lépp la war waaye rawatina am na ci xasidam kum tënkee ar-rahmaanu rahim bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu adduna ku ko waajal foo dem wàll maanaam ku ko wàllee ku ko waaj foo dem yaay daan nee na li gën a neex ci adduna
mooy bëgg Seydina Muhammad mooy bànneex dëgg boo xam ne bii bu dee ñu nit def ci gémmiñam la du saf saa bu taxante ko mu gën a saf la moom sax muhammadun zinatu dunya wa ladatuha salla alayhi alladi lbahrayni qad marala waaye am na fi muy waxee ne sama koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa am doy na ma sëkk ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ ku mu def ci sa xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na loo xam ne kenn moytu koo am ku dul ku mel ni yow ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi loolu mi ngi ne ci xasida goo xam ne mi ngi tudd futuuxul mukarrimi fii amdaaxil mukarram waaye am na beneen bayit boo xam ne moom wax nit ñi wax nañ ko lu bare waaye ba mu ko waxee ba nit ko noppee gis foofu la nekk bayit boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayat laqad jaakum la ko tënk rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim nabiyuna al-Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu aba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngeen di bindeef mooy sama xëymantéef foo ma séen ma jëm fa moom laa fa dégg di ko wëri donte fa ma jóge yi yëfa ma ko nag waaye foo ma séen daal la wóor ne tànk yi ma dox doxuma tànk dem ci xew lii xew waa waaye la ma tax a jóg mooy xeñtu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak lu mën a doon loolu dina yëngu rek laa wax xeemanteefam xeeman sama xeemanteef wala wax ak lu mën a doon waaye ci loolu sukkandiku it ba lu mu bañ naa lu mu bañ rek bañ na nabiyuna al-Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma ya'bahu aba lu mu bañ naa la waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la ndax mooy sama métier ci lay bëgg ku bëgg ma bëgg ci nga may bëggale mooy leeral sama xol ak mooy sawarloo samay cër bu may dallu it ci lay dallu ci xent la muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa a'daai wa raaxaati loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënk jaalibatul maziyaat wa daafiatul raziyaat fi mati xayri bariya waaye am na fi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama mbégte waxtu bu ma doon rawat ba weeru duggee moom nekk lañ ci nekk yu wér ne weeru gàmmu bu fasan teroo wala weeru koor su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne tëluñu dara xanaa weeru jaar du sax mu bay waaye mu ngi waajal déwén waaye bu weer ko tere it mu ne buy jub mu ne xëm tëluñu dara ndax gan gi jub si bu mu ci nekkee mu ne xanaa ba mu jàll mu fi mu wax ne taaha sururi sarmadan wa junnati an il mamati wal ada wa jannati taaha moom mooy sama mbégte ba faw mooy sama pakk mooy loo xam ne lu gën a jëm si yow yow ci benn jàll si diggante ak moom te ku wéri si moom dara du agsi ci yow yàllaa ko garanti woon wallaahu ya'simuka mina n-naas waxal li nga war a wax yaa ayyuha rasul balligh maa unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al famaa ballaghta risalatahu wallaahu ya'simuka mina n-naas moo tax mu ne moom mii moom Seex Xaadim ku jëm si ci moom yonent bi lay jàllal si diggante ndax yonent bi kenn mënu ko jàll du ku ñuy xuus jàll ku ne ma da nga bëgg yonent bi man defe naa dugg naa àjjana wala ndax bëgg la ma ciy yëgaguma ko ci àjjana demaguma àjjana comme que bind ba mu ngi nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi la ma ciy yëge la àjjana yi neex lii ma koy dàqal ndax lii laa gisagum ak neexitam waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane it bëriwut lool sama dund yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi muhammadun salla alayhi rabbi
bi ma jëkk a wax taaha sunuri sarmadan wa junnati anil mamati wal adha wa jannati mi ngi nekk di diwaanu Afrikul Mastor bi ma mujj wax shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi mi ngi nekk ci xasida boo xam ne Fathul Fattah fii Madhil Miftah la ko tudd kon boobu jëmm jooju su bis dañuy dàkk ak feeñam jamono jotee ginnaaw bu ndokkee la jullit yëpp waris naa laal tuuti waaj nag jëm ci bis ba yàlla na ci àggale ak jàmm bokk na ci cër yi ba la joxoon foofu laay jeexal yàlla néew na lu mu jaar ci aw turam ci alxuraan bu jaay ci turam daal daf ñuy wax kum doon am na fi ñu wax ne maa kaana muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulallah am na fenn fi ñu waxee ne wa muhammadun illaa rasuulun qad xalat min qablihi rusul waaye yi nga xam ne daf koy jox ndigal du na ko yaa muhammad du ko ne yabna abdillah yaa ayyuha nabi ida tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna yaa ayyuha nabi lima tuharrimu maa ahalla llahu lak yaa ayyuha nabi qul li azwajik yaa ayyuha nabi inna ahlalna lak yaa ayyuha nabi comme ak wala mu ne ko yaa ayyuha rasul moo ne woon it ku toog fa moom bul ko gën a kawe kàtt bu la laajee bu la laajee bul wax te boo booy wax it laajal lam la tontu lam lay laaj boo ca xamee dara day am ci kàtt yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd su ngeen koy wooye bu leen ko wooye ndax gis ngeen dama koy wooye bu leen ne ko yaa Muhammad wala yaa ibn Abdillah rek laa taj'alu du'aa rasul baynakum ka du'aa ba'dikum ba'dan waaye bu kenn jox la fay neen bu kenn jox la fay neen yaa ayyuha allazina amanu idaa naajaytumu rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa daalika xayrun lakum wa atqaa waaye bu leen nit bañ ne day daw ngeen naan naa toog di ko nekk dem leen ba saa bu ko soobee bu ngeen jëlee ci bu doon jamono naan bu leen ko téléphone inna allazina yunaaduunaka min waraa'i l-hujuraati aktharuhum laa ya'qiluun moo tax Seydina Hamza radiyallahu anhu ak duggam ci lislaam mi ngi jaare woon ci dogalu yàlla waaye fu mu yàlla jaarale daa fekk ñu néewal jullit yi doole lool néewal doole jullit yi bokk di leen njëkk lu mel ne am xayal mu ne waaw yéen ñi ngeen di wax jël seen gànnaay yi jëmale leen yuruñu gànnaay ngeen li ñuy wax mu ne xanaa li ñuy wax lu kenn xamul li ñuy wax lu kenn xamul ndax rek bu dee loolu bis ni ki tey man dugg naa si ay fan ñaari fan ñetti fan Seydina Omar wala Seydina Omar dugg Seydina Amsa ñoom ñaar daal ñoo jiite te Seydina Omar moom yàlla doon na yonent bi doon na sallallahu alayhi wa sallam mu boole ko ci l'islam ñaar la ñu woon mu ne koo ci boole baax ba mu ci boole Seydina Omar bin Xattaab mu ne kii sax moo gën a baaxati ndax la muy seen kàddu ko sax kon boobu ñu xam ne foofu laa jeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm xeetam ku leen ñeewant ku dem ci ay xaadis yi ba danga jeex rek lawla an ashukka ala ummati la amartuhum bi kada wa kada su ma amatul ngeen ma rek sama xeet na leen digal ñuy def lii ak laa kon boobu bisam jub si na ci ñenn ñu bari li ëpp boobu fa lañ koy dàkk doonte am na ñu gën a yaatal ne bis bu sax boo ko dàkkee jàpp yàllaa ko may la war yàlla na ci ak gàmm te yi sëriñ bi wax ne yëpp ku ko ca def da nga ko am sëñ bi lu mu teg loxoom lu mu teg loxoom nag lu mu tegoon bëtam la teg ci loxoom yàlla na nu yàlla dimbali te musal ñu ba faw su fekkee seytaane yi ay garagaram yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina